ke chef moy lan moy one voice music one voice music comme ñoko waxé légui nak benn bébé la bu nekk ci biiru yaayam yaayam bo mo tuddu one voice group one voice group ben entreprise la bo xamni dafa ëmb lu bari ñun dañu ñu bari dañu yakane ci côté culture rek lañuy liggéey ñégué ñu ci côté culture kessé parce que culture kessé mënul défar réew mën na sukkali réew nak mais mënu ko défar à 100% parce que réew bu mu baax fo jikko yi défar fo jikko yi nek mais né one voice music nga ma laaj one voice mom moy label de production audiovisuel bi nga xamni mom mo ci nek label de production audiovisuel bobu musique bi mom moy wuyo côté production audio bi kessé kessé ku goor mais liñ ci wax king pro studio king pro mom moy def lepp li nga xamni si mom moy vidéo yi donc série yi ñuy entamer moy film yi nga xamni dañ koy entamer pour présenter ko inshallah public bi sénégal donc sax taxul ñuy wax mais bëgg nañ me présenter wu dans le monde entier ba paré ñu ni logo lu juggé lolu king pro studio mom mo koy def king pro studio branche one voice la donc lolu mom moy one voice music té ñi ngi ñaan yalla par rapport ak jeune yi nga xamni xass nañ leena jël ñu dugg fi yalla liggéey bi dem kaw dem kanam ba nga xamni ci ku su nekk dina gis bopam jeune yi tamli dawal ay auto ci bi deug bi di may ay pa ak ay mère banana sa ñu wacce ci tété mo ci bëdd lolu ñu ñaan yalla inshallah wa déggal na suñu défi mom la fa lalo ben ngemb bu doy war ngemb bi ambition la tuddu ambition bobu non mom mo ñi baña téy ba nga xamni ci wala mom mo ñi téy bobu nga xamni ci lu ñu visé rek dañ koy yott daat kay jot légui défi bu ñu yor ñun défi bi moy ñun lu da nga ben remarque bu ñu def lu légui ñi nga waron défar ñi waron défar dëkk bi ñom ñoo yaq dëkk bi ta ñoo nan la moy jeunesse nga jeunesse bobu non légui dañu réer bu doy war bo xamni da dañu yakane ils ont raison or ils ont tort legui deuk bi fi do xam même ki dawul auto sax bo xolé muy remont ci kaw tali bi wala def lu kenn xamul bo jere ba yeur ab jeune la legui xel yu yak yoy non ñun dañ ci yëngu pour défarat ko té ñi ngi ci à fond amna ay nit ño xamni buñu xamé won voice dañu sikki buñu xamé won voice lañu tambali di def leneen lo xamni ci da ngeen mëna juger comme ay doomu adam parce que yalla dafa def ñun ñi fi tok ñep ay doomu kilifa lañu ay doomi nit ñu bax la man mi setu eladou malik duma setan lo xamne si day ñaaw likoy def suñu biir diko baay mi jall yalla nañ ci yalla musul motax fuñu dem ñaar loxo rek lañ ñuy nuyo donc direct taxul wala njabot wala fami mais jikko motax donc jikko yoy nga xamne mom motax ñuy xam jaamu yalla yi ku ci nekk fan lañ koy denc ñun yoy lañ bëggu defal ko defi bi donc lool la lu ko pour mu bax fo jikko yu bax yalla yalla motali lool inshallah waaw légui wax ngeen défi voilà léne waaw amna luma wax légui sank sax sank ci bir wax ji wax na ko c'est à dire ñun buñu xolé à fond ñun faisons pas de la politique au vrai sens du terme pas de la politique au vrai sens du terme parce que géopolitique dañu yaq définition donc buñu taxawé ci devant les caméras dañu dañuy politique rek dañuy tej deug xam nga té dañu nek ay jeune yo xamni fim tol ni may wax ak yow deug bi mi ngi sunu loxo te duñ ko yaq duñ ko jalget dinañ fexé ba ñepp ñi nga xamni xass nañ ñu ci jox ciir tax nañ ñu ci respect dinañ fexé de sorte que ni ñoom ku ci ne dina gis bopam ci lool politique bobu dañ koy def mais ak benen ni anam am nañu fi woti politique am nañ koy defé am ñu wolé politique dañ ni no duñu joxé li duñ joxé la or politique pour man bokay def par force rek sacrifice am na ci sacrifice bobu moy joxé bi ngay jox jaamu yalla bi pour awrutu mom num lay jox mënul ñak dog fo defante bi am mais une politique bi ñuy def xam nga won politique politique bo xamni ci dañuy tok suñu biir ñu waxtaan mune boy solomon amna ben affaire bo xamni war nañ ko def ci dekk bi de ngeen wa lan nga gis ngeen ma amna maire yu nekk fe ci marché ba seen place ñuy tok dafa metti quoi xamna bu ñuy ñibi dana am sax problème tank wala jant bi sonon la len ñu tok ga wote réunion d'urgence waxtaan suñu biir te wallahi loolu lañuy def wote ci waxtaan bonne solution lañ mëna am pour lool non motax bo xol gisunu amuñu xaarma yalla ci kenn ñun ku ñew rek ñi ngi ni ñu sa ouvert à tout le monde nak pour tout le monde ku ñew rek mëna la jox sa lox nga jappal la ni nga dem mais nak ak fañu yam dina ko xam inshallah rek one voice 2018 lañ ko créer 2018 lañ ko créer parce que dara bokay taxawal bo ne da ngay tedd yoon fo nga def yoon fo nga taxaw ba ay ki taxaw ak ñom seen ak ñom seen ak ñom seen légui nak officiellement 2019 lañu tambali dugg ci game bi légui nak ñing ka dogu officialiser ni
margene di nit ñi deg ni ñi deg lool ay wax la rek mais du dara deg nak pour kata côté activité yi li moy lancement inshallah yalla yalla ko tele fi amna ñu 13 membres ñoo xamné ci membre du bureau kessel la mais kanta ñi fi nek ñep mënu ñu leena lim parce que ya des vieux ya de tout ya de tout dafa amna fi dekk amna fi dekkul nak lolu moy problème bi mais ñu le sensé ñun moy ñinga xamné ci ci membre du bureau yi lañ bokk amna ñu kayit formel yo xamné ci ma sha Allah parce que boy def lu bax fo nga tambalé ci lu bax lolu lañ do ñaan yalla ko wax da ngay ñew ci wétu sal kona bo diké da nga laccé fofu ke do tawé ci fofu la nekk ke do tawé fofu la one voice nekk fofu la siège bi nekk da ngay dugg nga laccé ñun nak dañu am ñu doon doxalé moy ke ni bo bëggé adjéré da ngay ñew nga laccé mais du tax nga dugg quoi dañuy xol côté qualité parce que lim ko waxon da ngay ñew dañ def enquête yow ba nopi pour critère da fa may critère ki nit ki ban nit la fum tollu mais ki ñu gëna bëgg mu dugg nak moy ki nga xamné dafa xaw dëng nga xam dafa dëng wala mu xaw yaq wala mo diggal ñoon lañu gëna sawal ni dugg mais ñi xass ni nga xam dañu xass baax dañuy tardel parce que ku baax do nga défar quoi dañ koy ki rek pousse rek mais ki nga xam ni dëng nak ñoon lañu gëna soxla ñu ñew ci won boys parce que dugënti lañu bëgg ba bari bala ñu dem inshallah ngiré jëf merci ci question bi ñu lay ziarat bu baax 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 wa question bo mom moy comme nima ko tonto legui rek ñun suñu dañu am ay critère yo xamni dañ koy soxla manam dañuy def detection dem xol nit ki mo tax ngay artiste nekkal leneen lo mënta doon ñun mën nañ la fekk fi nga nekk dañ la wër mais par force adina même bu ñu da ngay yëngu ci dara du ñak ko xamni si mom mo lay déggal bopam daal di daw ñew laccé ñew poser question donc su poser question yo nga wax ba li nga bëgg nu muy démé ak nangam ak nangam mais dañu faratal dañu faratal di juk di demal suñu bop wala di gëstul suñu bop pour gissal suñu bop xamal suñu bop do ngay mëna jëlul suñu bop loolu mom dañ ko faratal bi ko def mais ku kanta tamit koku juk ñëwal bu mom tamit lu ci yaq dara lu ci yaq dara motax mëni ki ñu gëna soxla moy ki nga xamni ci dafa xaw jatt loolu lu gëna soxla loolu dal mom moy li nga xamni ci mom mo fi am ci walu wess ñu mënu ñak quoi nek na lo xamné ci c'est une obligation pour ñu ñak mais xam nga suñu région ñun dafa am bindo ba nopi ñu bindo ba nopi na moy souvent gaay mën nga dem sét len sax mais dañu wara bayyi kay moy kay bokk ba paré ñoon bokk ba paré ma do la défal c'est à dire lool mom daf ñuy tanté motax sax sun bir wa wax na am ñu xaar ma yalla ak kenn deng mais machallah amna fi ñoo xamné ci dañu am seen ay bunt dañu am seen ay bunt sun tondo bi do kenn la ci ñom waaw mom dafa bu ko neexon buñ ko wowe xam nga mu tok jaxu ñam gram te bokku na ci appel yi jamp yi yaaka na ci len la wowe do ko mu ñew def tew amna ñeneen ñoo wo mais dañ la naan carrément waaw yeen legi ñu mi deme na nga man na parce que dañuy xaar ben retour ci yow mais legi nak imagine nit ki nga xam ni dafa ñew ni gratuitement automatiquement ñew na ci wo bi nga wo mais ko so paré na koy japp bo paré fu la wo do ngi wuyu té mom lañu xéx ak ñi nga xam ci ñoom ñoo fi mom mi ñu loolu lañ ko def bu ko té ni ñu bëgg nañ ci dem ci Allah rabbi loolu ben problème yeen relation yeen ak aussi ak yeen label yi parce que one voice aussi nek bu tamit ay jeune yo xam ni xéena am lu leen nek ci yeen label yi def ci yeen relation yeen waaw sant yalla fi relation yi mi ngi rafet dé ci suñu côté mi ngi baax ya vrai que lu ko jamono ji ni xawna tank rek parce que dañ fa am fi yëkëti woon tan yé mu indi ay ciow ciow lu doya mais man solo man comme que man kenn wooma téléphone ni ma junior nangam may wooma kenn ni ko diw nangam pour man lepp ciowa bien parce que man nit fi yëkëti woon téléphone wooma wax ma def nga def nga man non def ma dara donc wax yoy yëpp ay portemonnaie la ko jàpp dama ka dajé nang après dem def suñu dox mais nit essentiel mom dañu bëgg lo xamni si budé am na label bu fene du ko neex mu gis lool mo tax mom def ko kenen diko def ta lool mom lañuy def te inshallah rabbi dara duñ ko télé def inshallah rabbi xana ñoom ñu japp ci yeneen label yi fene man dama leen wo kay ñu jëm ñew top ci gannaaw won voice jëm def li ñu def parce que barki dem mo jaay ni tuddu def nañ fi lo xamni si ñi fi nekkon ay 20 ans 35 ans 40 ans defu ñu xaj donc lool mom may bëgg bi yalla yalla xel dool
Masya Allah. Jangan jifting. So. So. Bismillahirrahmanirrahim ma ngi djegul bu baax tamit ci retard bi nga xamni ni def nako et c'était indépendant de ma volonté parce que mbir mi bin mako waxe comme niko junior waxe jamp na mais jampul man japp na ni lu la nit meuna yeggal ta jallagul rek jampul mais ma warona dem Dakar warona am bed programme tay grand théâtre malheureusement affaire bobu mujjuta ant ma préparé pour warona ñew fi ni ñu wowat ma warona delu wat Dakar mais ce que Dieu a fait lool tamit ñu dem ba ci mujjeentel bi bama waj ba paré ñu mujj lool tamit mujjuta antu man ni luma mëna def dama ñew fekk ci open press bi fekk ci hommage bi nga xam tamit mom lan wala defal suñu tonton suñu papa docteur Welé nek suñu papa ñun ñepp ñu nek des agents de l'état yag sekk mom tamit liguey yag sekk mom coloré tay junior wala ñew wala def open press wala def lancement ben label ben entreprise comme nim ko waxé té ñun ñuy sentu li ci jeunesse logatoire parce que man li la gëm gis nga rew du ci képari lay doxé du ci tatu garab yi lay doxé man lima gëm moy li xalé yi def one boys li ñu def bu fekkon kenn ku nekk def na man japp na ni Louga waxuma la Louga mais Sénégal plus particulièrement le monde retard bi mu am du ko am kon limay def moy di leen féliciter ci courage bi ngeen am jël les choses en main xaru leen ci kenn mais juk pour doxal ba paré ngeen ubbi seen buntu yépp di lancer appel à toute la jeunesse logatoire mais aussi à toute la jeunesse sénégalaise ni les ñew leen entreprise ni c'est pour la jeunesse ñew leen ñu liggéey parce que man gisuma ben état bo xamné ni day juk di offrir des boulots à la jeunesse jeunesse yi ñoy juk def seeni projet wala def seeni concours état gungé leen pour ñu am liñ bëgg kon tay yeen ay référence ngeen si toute jeunesse hein référence ngeen parce que li lañi xaar ci jeunesse lima gëna émerveillé moy que ni xamna ni Sénégal mi ngi yaaxu te jikko yi ñoko yaax ngeen juk jël engagement xol nan lañ wara def pour recadrer jikko yi recadrer jeune yi pour wan leen ni mbir mi seen mbir la comme niñ ko comme ni ngeen ko waxe rek l'avenir de ce pays l'avenir de cette chère ville notre chère ville natale vous est entre vos mains et vous appartient ëllëgul dëkk bi seen loxo lay nekk ñi fi nekk ay mag lan dañ leen téel te yag yag seen loxo lay jëm mais heureusement bi ngeen conscient wé ko xamni ay ndaw ngeen te Louga seen loxo la jëm ngeen jug ni bala ñu ci jot te ni ñu ko gisé jikko yi commencé yaq war na ñu jug défer jikko yi wax nako sank ci appelam bi mu wax ni li ñu gëna yittel moy ñi nga xamni ni dañ leena marginaliser les jeunes délinquants ñu baal ma ci terme bi ñi nga xamni ni amatuñ ci ñom espoir ñoñ leen soxla ñom pour recadrer leen défer jikko yi boole leen ci groupe bi boole leen ci entreprise bi boole leen ci label bi tama japp ni ñom combat bi nga xamni jël nañ ko moy one voice music combat bi nga xam jël nañ ko nan lañuy def ba défarat jikko yi ta xamna ni sur ce xamna du ñak ay séance de sensibilisation ak ay tournée yo xam da ngeen ko def dans les quartiers surtout dans les quartiers périphériques
pour gëna djégé jëni parce que tamit comme niko votre confrère Jacob TV waxé légui est ce que dañu wara tok di len xaar mais non war nañu juk tamit déplacer en vers eux xol tamit des fois ngeen def ay sélection xol jeune yi nga xamné ni tamit ay programme yo xamné ni lié yi ñoo ngi fi def ay programme ay manifestation xol jeune yi nga xamné ni am nañ talent té ils n'ont pas les moyens ngeen juk tamit xol tamit ñi nga xamné ni peut-être sun borom mënal na len dara ngeen dem envers eux solliciter len juk jël jeune yoy nga xamné ni peut-être bu nekké or nit ñi xamuñu len parce que amna fo xamné ni nit bi comme ni ngeen def label yi ñoy juk wacc ci souf jël les jeunes talents yëkëti len feñal len ba nit ñepp rañ len moy contane bu baax encore tamit dafa parce que dafa am Louga lo xam dañ ko ko baxé lo xamné nekul Louga ndanan yëpp mënuñu fi dëkk Louga nekk une ville de culture buñu wax culture Sénégal Louga lañi wax ba paré ñu ni Louga dey sul ndanan te jur ndanan yëpp lolu dafa nek mit bo xamni ni dafa wara dañ te likoy dindi moy lan foku doomu Louga gëm sen bop xamni tay ji fi nga xamni fa la label yi nek fi nga xam fa la star yi nek ñom dañ fa wara nek te li ñu def ni gëm sa bop moy tax ngeen dag bu mu gatché yi nit ki lu mu nek lu nek bu ko gëmé sun borom fekk ko ci man je vous lance encore je vous dama len di ñaanalat di len wax ni fi ngeen tek sen tank fofu la ay ndaw ngeen mais vous avez le courage li dafa jafé te li dañi xaar ci jeunesse bi ciuk li ni wax rek nit bay sa wewu tank loy def lu nek doore ko sa bop man samay frère ngeen ñu bokku Louga bok ay ambition ça veut dire que nit ki lu muy def lu nek dang koy def ak gëm gëm def ko ak détermination mais mu nek ben chemin bo xamni tamit le travail ne sera pas facile yone bu guddou lay don mais patience ak persévérance xamna ni tôt ou tard vous da ngeen arriver au bout du tunnel ma len di encourager bu baax di lancer un appel aux autorités locales aux notables ñi nga xamni ni meun nañ sen bop ñu ñew jappalé ñu xalé yi ñi ñoo jara jappalé xam ki ñew naan la jappalé ma ta tagul ben projet mëno ko jappalé mais ki indi projet mu leer le projet bi c'est fiable et c'est réalisable dama japp ni kuku deg rek